Aïssa gars yi Aïssa moom moo dëkk Yoff gars yi Aïssa xam nga nan la def benn gars yi moo ko woo appel vidéo di wax ak Aïssa ba mu yàgg mu ne Aïssa ki tëdd sa wet kan la mu ne ko c'est ma sœur mu ne ko yëkkatil ay taatam nga wan ma ko ma fay la xaalis c'est ma sœur rek yëkkatil ay taatam xam naa ndeysaan xale la muy xol nga gis muy ñori taatu ndaw si ci data bi la mënu woon a egg carrément parce que lëf moom xanaa borom lu mu nelaw jigéen ñu defuñu loo nelaw ku laaj sa point sensible lëf dafa sensible loo nelaw ku tàpp sa lëf nga jóg sa wetu silib bii lëf fii moo koy yëpp taat moom taat yi la doon si di def nii di wane taat yi mais lëf bi amu ci woon accès 100% lëf bi boo ko laalee borom yënguwul ma xam ne kooku du nit yow nit dina toog di la filmer te la ñëw ba ci data bi nga toog mel ne camion bu paan non kon yow doo nit dangaa yori doom kon dangaa naani doom ne la woo kese lëf fi mu nekk taat yi la doon dindi di ko wan waa ji di filmer data bi daal la amul accès parce que fii dañ koo côté fii tag boo ko defee boo nee tag circulation yi dañ la fi yëngu yow lëf li mu yor ci ay filmos foo laal dafa sensible yëgul foofu mais Aïssa li mu def ñaaw na barki alxuraanu karim li mu def ñaaw na yow sa mag ngeen bokk mu ne la fotool sa sœur muy nelaw woon ma ko appel vidéo waa ji di ko enregistré ma may la xaalis mu def lu ñaaw loolu man maa ne Kocc bul dugal Kocc nag lii régul sama message ndax dafa dëgër bopp moom sitam moo ko moom pare saa yi dama koy ñaan mu bañ def yëfu bon dem dugal bu paree ñëw ne ma damaa déconnecté woon kii bu nu dugalee sëram dañu koy tooñ ndax nekkul woon en moment bu baax da doon nelaw kii moo katt ndeyam kii moo toj lëfal ndeyam di filmer ma rakkam di ko yónnee ndax xaalis bu nu dugalee ndaw si dañ koy tooñ ndaw si envoyé wul xam naa ne xamul lu bon da doon nelaw ñu jël ko ci vidéo bi muy nelawee di ñori ay taatam keneen di ko capturer nan waxante dëgg nit loo bëgg dugal bëgg kaa lii moom jërta dugal parce que lii kii deful kaa kii da doon nelaw man maa leen gën a bëgg kaa fuuf mais kuy nelaw ñu def la lu bon kii lan war a toj lëfal ndeyam kii lan war a doxaan ndeyam kii mais kii nelaw moom Kocc maa ngi la koy ñaan man bu ko dugal man de bu doon mën a duma ko dugal te affiché wu ma sax photom gis ngeen ko kii laa affiché kii moo bon kii doomu xaj dëgg la léegi nag dama ne ko woon da ngay dugg ci live bi mais damaa yërëm ay waajuram ñi ngi naan nangu nan téléphone bi mbooloo mi yépp a ngi toog ñu naan nangu nan téléphone bi yaayam a ngi nii tantaam a ngi nii ray ko rek lañ bëgg dinaa leen tegal vocal yi ngeen dégg mais sama après ngeen wax ma lu ngeen ci xalaat ay mbokkam mais Aïssa naroon naa ñëw ma daakaane lëfal ndayam fete lëfal ndayam ak ordre savelu Mali bi gëj naa koo génnee ak salsalaatoo mais ndaa leen tegal vocal yi ngeen dégg mais ko bon a ngi nii on y va déglu leen vocal yi bu baax nijaayam xaw ma baayam laa leen di njëkk a tegal après yaayu ndaw si déglu leen bu baax gars yi fii baax na nii wala ñu yokk ko non baax na 4000 baax na 4000 baax na jarul yokk asalaamaaleykum ay Adama na nga def man di jaayu Aïcha la su ma sañoon nga jël ma daal ñu wax ok maa la ko ñaan daal maa la ko ñaan ci barke gi ñu bokk affaire Aïcha mi dëkk Yoff laa bëggoon nga bañ ko dugal ndax da nga may ñu ko rek loolu man maa la ko ñaan nga may ñu ko ndax xale la lu bari mën na ko ci fekk mën na yàq jàngam mën na perturber ay affaire
papaam mi ngi toog maamam sax mi ngi nii toog ak yaayam dañ lay ñaan rek nga bañ ko dugal waaw xale bi 15 ans la am papaam dégg nga ko 15 ans la xale bi am ñu ngi la koy ñaan nga bañ ko dugal ngir jëmmi Serigne Babacar Sy mi ñu bokk moo ngi nii jaaxle franchement jaaxle ñoom ñëpp ñi ngi jooy seen yaay yi ñi ngi jaaxle di jooy sax dimbali ñu rek nga bañ ko dugal instant bi papaam nangu na téléphone am instant bi moom sax dafa jaaxle franchement soo ko dee xaar 0 heure pour papaam nangu na téléphone am ñun ñëpp dañu dof fi mu toll parce que mosuñu yaakaar ne lu mel nii dana xew ci suñu Aïcha moom pour nga jot ko dana jafe fi mu toll nii papaam ray ko la bëgg waaw man sama audio yi ma la envoyé preuve la su la neexee nga dugal ko waaw mais Aïcha nii mënoo ko jot ñun mbokkam yëpp ñu ngi nii toog lenn laa lay ñaan mooy nga bàyyi noonu mu sedd parce que man mii di wax ak yow ak imam la waaw yàlla xam na ko laata may am sa numéro sax dama sonn waaw parce que yàlla xam na ko xamuma la woon ab imam la bi ma yégee lii man maay ki mën a wax nii waaye su ma sañoon nga bàyyi ko nii waaw d'abord ñun ñëpp ñoo ngi lay ñaan lool ñun ñëpp ñu ngi nii toog waaw man mii di wax ak yow mag la waaw ñoo ngi nii toog xamuñu lu xew parce que xale yi lu ñuy def doo ko yëg ñoo ngi lay ñaan daal nga bàyyi noonu te yàlla tax. waaw léegi defal ndànk ma wan leen yaay ji keneen ki déglu leen. Adamo noo def yaa ngi ci jàmm naka affaire yi ñu ngi dox Adamo wallahi azim laa lay waatal mama Ada melul nii sama yaay lañ ko tuddee. maman Ada mooy ki ne ci déglu leen bu baax mère bi day expliquer maman Ada moom mooy ki nu filmé moom mooy sëru Aïssa bi Aïssa moom moo ko filmé waa ji def na ko filmeel ma ko da doon nelaw mu ne ko ku tëdd sa wet mu ne ko c'est ma sœur mu ne ko yëkkatil taat yi nga filmé ko ma jox la xaalis waa ji di ko enregistré waale fekk gel bi mi ngi nelaw mooy kii nelaw ki moom mooy victime bi daal léegi kii mooy expliqué déglul. Adamo noo def yaa ngi ci jàmm naka affaire yi ñu ngi dox Adamo wallahi azim laa lay waatal maman Ada melul nii sama yaay lañ ko tuddee ñoom ñaar seen ñaari papa yi bokk benn baay man ma bokk ak seen papa yi benn baay maman Ada melul nii melul noonu te xam nga ni lii photo yii nii ku ko gis xam ni kii ñuy filmé dafay nelaw mais comme que wax nga ni doo ko dugg rek alhamdulilahi rabbil alamin parce que xale la mineur la te lii day yàq àddunaam mais comme que dawal nga compréhension ba ni doo ko dugal rek ñu ngi lay remercier Aïcha Kouram moom woo ko ngeen lijjanti xaw ma naka ngeen koy lijjantee ci live bi mais ñun li ñu war a lijjanteeg moom dinañ ko lijjanteeg moom mais comme que doo ko dugal rek alhamdulilah merci beaucoup jërëjëf. man moom xaw ma problème bi nu mu demee wax dëgg neex yàlla mais li ma wóor te leer ma mooy kii mi ngi nekk dina dafay nelaw mais xale bii nii wax dëgg neex yàlla ñun ñi ko jur di xam nañ ni que ni melul nii bañ na ko ba boppam du ko muuri day muuru daayira la bokk dem daayira jàngi wàcc kenn xamalu ko dara lu ñaaw ñun ñi ko jur xamaluñ ko kon lii moom wax dëgg neex yàlla bu fekkee Aïcha Koura moo ko filmé def na lu mu warul def bu fekkee moo ko def parce que lii dafa ñaaw. Aïcha ko filmé ci benn bàyyi amoo looy def lu dul bàyyi ko ba mu nelaw nga di ko filmé di ko yónnee pour ñu teg ko man lii moom wax dëgg neex yàlla moom man sama xam-xam dafa jeex mais yow ñaan nañ la rek bu ko teg ba pare boo paree supprimer yëpp kii xale la mineur la te lii mën naa yàq àddunaam moom xamul lii de ndeyam ji ko jur xamul lii sama aqulaay taalaa nag laay waxal sama aqulaay taalaa kese laa ci waxal ñaan nañ la bul teg vidéo yi ndax lii moom wax dëgg neex yàlla moom ku sañoon du dal ci yow lu doon lu mu def la nag tey ko sax ñu ne waaw waaye ngay nelaw ñu bett la filmer la
man de moom wax dëgg neex yàlla man moom sama xam-xam moo jeex man dem je suis dépassée ñaaw moom lii foo ko natt romb na ko foo natt li mu ñaaw romb na ko parce que ñun dañoo jaaxle ñun xamuñu lii ñun famille bu tranquille lañu bokk ñun ñëpp ndey ak baay suudee doon benn xale bu ndaw juddoogoo ci xottu ngeen xam lu bonee nii jël filmer sa nit muy nelaw nga filmer ko mu def di yëkkati yéreem di wane ay awraam ñaaw na lool ba fa ñaaw yem ñaaw na torop ñun moom wax dëgg neex yàlla ñun dañoo boole jaaxle ak tiit ndax lii kenn yaakaar ko woon waaw yow nag moom Adamo ñu ngi lay sant di la gërëm wax dëgg neex yàlla ndax gis nañ di nga naan nga dawal compréhension ba doo dugal vidéo yi ndax lii boo dugalee vidéo bi yàq àdduna xale bi boo ko dugalee yàq àdduna xale bi ñu ngi lay sant di la gërëm di la remercier waaw vraiment di baalu Sénégalais yépp ndax lii moom incident bi waru woon am li mu def tegu ko fenn tegu ko ci dëgg tegu ko ci yoon ñaaw na ba fa ñaaw yem te ñoom ñaar ñooy ànd guddi di ànd bëccëg bu ñu tàqalikoo bokk benn néeg li waru woon a mën a dox seen diggante lii ñaaw na trop ñaaw na ba fa ñaaw yem ñaawlu nañ ko ba fa ñaawlu yem xam nga ni lii ñaaw na ani mbokk ani ngor ani sàmm jikko yu rafet yi nga xamante ni bii moom la seen ndey yi di inculquer ci ñoom ani seen jikko yi lan mooy xaalis nit li nga bokk ak moom mënoo koo dagg sànni amoo loo koy def lu fekk muy nelaw nga koy filmer ay awraam di ko teg loolu rafet na ci doomu jullit sa baay yar la fam la war a yare son dangi suba dangi ngoon lu ne mu jéem ko ceew nga bañ ñi rek danga nar a bon ñu ngi jéggalu ñëpp di la gërëm ci vidéo bi nga bañ ko teg di la ci ñaan njëkk nga bañ ko teg non lii daw na yaram trop barki Serigne Babacar Sy lii ku mu dawal sa yaram doo gor booy Aïssa mii ku doxaan ndeyam la billaahi filmer sa sœur comme ma koy woo appel vidéo ne ko ku tëdd sa wet mu ne la sama sœur ma ne ko ajal kii bi wan ma taadi ma jël ko ma jox la xaalis sa waaye lii ñaaw na barki Serigne Babacar Sy maire bii nii li mu wax ku mu jooyloowul wala dawul sa xel doo gor doo nit man maay kaakaay te man xam nga ne man temps yi sax dama am xol te musuma am xol lii daf ma jooyloo daf maa tuuse barki Serigne Babacar Sy lii maire bi wax ku mu tuusewul doo nit kii ku bon la man moom bu dee man kese vidéo kii moom kenn du ko gis du ma ko dugal barki Serigne Babacar Sy moo tax ma ne Kocc vocal naa ko de mi ngi nii vocal naa ko ana Kocc vocal bi ma ko vocal déglu leen vocal bi ma ko vocal xoolal Kocc ngi nii pour muy leer gis ngeen ko sama vocal moo nekk suuf dama ko envoyé vocalu maire bi ba pare vocal ko xoolal li ma ko wax. Kocc nu mu demee yaa ngi si jàmm Aïssa ay parents am contacté nañu xoolal Aïssa lañ di jéem a indi si live bi woo ko appel waxtaan ak moom am nañu ko wax mu dégg ko comme ni def nit ñi léegi vidéo yi jarul dugal parce que boo dugalee mag gi tamit mag gi yëgul woon ban koy filmer yëgul ci dara wax dëgg yàlla bu ko dugal comprendre nga da doon nelaw ñu sant ko Aïssa moo def dafa boppam bul dugal mag gi comprendre nga nan bàyyi mu sedd mais kii Aïssa mi doomu xaj dëgg la ok bàyyi mu sedd mais ñëwal ci live bi après man minuit dinaa woo Aïssa. lii laa ko wax man maa ko vocal Kocc ne ko mën nga dugal lu ne mais kii bu ko dugal parce que kii victime la yow kuy tëdd di nelaw ñu filmer la man ñi def lu bon ñooñu laay wane mais kii deful lu bon kii da doon nelaw àndul ak sagoom nit simmi ay taatam filmer ko yónnee ko nit ndax xaalis te sëram la koo kii du ma ko dugal mukk ci àdduna bi kii kay kenn du ko dugal deful dara man ñi def laay waxal xamu leen Adamo de Adamo ku deful amul ci yow soxla billahi man ñi def rek ñoo ma intéressé ñi ko tey rek di def lu ñaaw mais kuy nelaw ñu simmi sa taat filmer la sa rak yónnee ko nit loolu sa waay kii leen war a doxaan ndayam Aïssa mais pas di dugal ay taatu kële maa ko yónnee de maa ne ko bu ko dugal maa ne ko bul dugal kooku waaw kii leen war a katt ndayam Aïssa mii Aïssa ku bon la Aïssa mii du ku baax ku bon la